El Hadj Fallou Niang moom mi nga xam bokk na si ñi amal bi le tournoi ba mu tàmbalee ba léegi donc Fallou depuis ba ngeen amalee affaire métti woon na tàmbali te ngeen ak ñëw final yaa ngi tëgg stade fees dell lépp jeex jàmm donc lan mooy sa kàddu njëkk. waaw xanaa sant population Touba ak Mbacké ñëpp rek ndax lii bu amee réussir yaakaar naa ñëpp a si jàpp ndax depuis ñu jàpp final ba léegi communication bi gis nañ ñoo ngi koy jàllale bu baax a baax rawatina groupe football suñu gox sport Mbacké ak yeneen groupe yi nga xam ne yëpp ñu ngi si département bi mu nekk loo xam ne am nañ ci mbégte bu baax a baax ndax commencé tournoi boo xam ne 16 équipes la mu commencé si jàmm egg si jàmm nga football match yu bëree bëri benn match boo xam ne ni violence yàq na ko wala benn violence nemmeekuwoon ko si kon yaakaar naa man mi ko tëgg lu ma mën a def ni mooy sant équipe yi ko participé ndax match yi nga xam ne sax booy xool si terrain Mbacké lañ ko organisé day am ay problème rawatina stade bi nga xam ne saa polémique bi day bëri ak problème yi yam si nawetaan yëpp kon nag di ñuy sant bu baax a baax képp koo xam ne jàpp nga si rek muy presse bi muy ñi nga xam ne ay membre de ODCAV lañ ak membre de zone di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant tamit borom stade bi ak ki nga xam ne moom la ko dénk muy Bakary ndax jàpp na si bu baax a baax di féliciter encore Bawal di encourager bu baax a baax Ñaari Tali di féliciter bu baax a baax tamit équipe bii di moom si réew ak bépp équipe boo xam ne yaa ngi participé si tournoi bi ndax nekk na loo xam ne nii yombut ndax difficulté yi ne am nañ ko si ndax am na moment yoo xam ne nii di ñoon tëgg ay match di perte loo xam ne nii doon na doy waa trop mais tamit duñ ko doon muñ di dem xam ne bis dina ñëw mën naa am ñu gis suñu bopp tey nag ñëw nañ tëgg nañ final bi nit ñi wusi nañ jël nañ lépp tamit delawaat ko si équipe yi ndax tey boo tëggee tournoi boo xam ne ni ñëw nga amoo parrain ñëw jox équipe 250 000 200 000 troisième place loo xam ne kenn daaw ko di gis nawetaan nga def ko jox ko 50 000 def nga loo xam ne innovation la boo xam ne bu rëy la ndax boo xoolee année yi weesu nii équipe yi du muñ woon 400 000 300 000 te dañ doon am parrain ñun amul parrain amul dara ay ndimbal yu ndaw yaa ñeenti déet lañ jàpp ne ñoo si def seen loxo ko dag ñu sant bu baax a baax di sant tamit bu baax a baax président zone 3B muy Bàcci Sock jàpp na si bu baax a baax ak Abdoulaye Ndiaye ak Cheikh Ma Diop ak ku naan Issa Sylla bokk ASC Manko ñu ngi leen sant bu baax a baax jàpp na si bu wér-wér yéen seen match yëpp ngeen daa ko indi fii si stade Iba Gueye te xam ne stade bi ni mu méttee ak ay fere donc ndax nekkuloon daaw leen am ay jafe-jafe si tablement bi. non am na ay jafe-jafe boo xoolee match yu njëkk yi huitième de finale yi 8 match yi benn match lañ si xool ne ñun séenuñ ko te amu si benn perte muy contre astafurlah 2 match muy contre moom si jamono konis bi njëkk ak Tabagi ak Raas mais à part yooyu match yëpp di perte la am match yoo xam da nga doon perte ba ay 98 000 mais nag dañu doon boole muñ ak lépp jël lépp delloo ko si loxo yàlla ñi ñëwaat quart de finale jàpp ne mooy te ne en plus tamit mu gën a yées ñëw demi finale ñëpp gis nañ li xew keroog boo gisee may sant directeur stade bi am na match yoo xam ne nii am nañ sax problème mu fay mun nañ ñaata ngeen am ñu ne ko ndangam lañ am mun nañ indi leen après li des baax na te match yëpp ñun dañ ko doon sié ak di ko organiser di woo sécurité mu ñëw boo xoolee moment yu bari am na coow si daan am ñu doon dawaan dañu comprendre ñun li doon dund mais ñun li doon dund ñun xam nañ ko waaw mais ñun ay sportif lañ sport lañ bëgg moom lañ dund ndax yaakaar naa bii mooy 5e édition nga ko doon football suuf si ba tey ji nga koy football si fii nii yaakaar naa bu dee perte xam nañ bu baax a baax la may perte si tournoi bu dee gañ xam nañ bu baax la mooy gañ si tournoi waaw leen nag dañuy sant bu baax a baax supporters yi ndax ñoom mën a tax ñu yëkkati enveloppe ñu yi yëkkati joxe ko ndax bu doon ñoom buñ siiwoon bu pare kenn ñëwut dañuy pertaat am problème sax fay sécurité mais lépp tey ñu ko remplir te boo xoolee tamit ñun début bi tamit utuñ si xaalis ndax ticket yi 500 lañ ko doon jaayee te da ngay ñëw match boo xam ne dafay nekk du mat 100 personnes wala 200 personnes boo si bëggee fay stade fay si lépp day métti mais nag dañuy sant ñëpp rek yow di la sant baax a baax sa taxawaay ak ku mel ne suñu Fallou Diaw mi ak cameraman bi nii ndax wax dëgg yàlla jàpp ngeen si baax a baax di sant tamit école football yi ñi nga xam tey ñëwoon def levée de rideau muy Galaxy ak espoir bu yeewu di sant bu baax a baax ak di jéggalu waa BFC di jéggalu bu baax waa moom si réew football club ndax ñun mi fii problème mu sécurité tax mu jël football te bëgguñ ko noonu waaw di jéggalu képp koo xam ne ñu ngi si match bi rek la nga doon séntu gisoo ko te mu nekk su ñun ñu ngi la jéggalu bu baax a baax